cey bi tubaab aka bon ndimbal kese nga di tëj doon dimbale Ahmadu mbaarama mbaar maati te moom da doon dimbale sëriñ bi nag fafa moom ñu xëy ko tëj weeru matul ak fukki fan yaati doon nañ ko fay Ahmadu fukki dërëm du ko tee am at ñu xëy jox ko waxin wu ñaaw waati maara bu yow ab dërëm moo tax sa jaamu gile xaalis bile jël ko waay waxam ju rëy naati bam ne jalañ mbus ga woon ak wax ju ñaaw jamu wax Seex Bamba jël mbus ga daal dóor ko ca jëx baati deret jamel ni dafay taw walwali la defoon tubaab ba xëy di pelente say xubam baati kalaame ko tribunal ñu handu dem di layo booba tubaab xëy sanko gisun jëmam jaati tubaab ya nag tàmbale ragal gu rëy ci xadim seenu ragal daldi feeñ ñu xëy ragal kaati kuñ def kumanda nga bañ ragal gu rëy fa xadim kaler tama génne woon torox na bis baati ba nit ku ñuul tey ko bon moo xëy na nan ma ko jox duudu ma mbay aw turam loo xëy santam waati mbokkam ma woon Sénégal te moo ko jàppulu woon Mbakke fa beeri Jolof yóbbu ko Ndar gaati duudu ma mbay la waxoon moo tax ñu jox ko xadim kile ka bañ Ahmadu Seex Bamba mbër maati na ngeen ma def njiit ba xam lii la waxoon aka bon Seex Bamba daal ay mbiram jox leen ma mbir yaati tubaab ba xëy nome ko ngir googa pal la taxoon sonal sëriñ bi la woon ji waay de bon naati mu doon kumandak bu mag tubaab ya ñoo ko def ngir naqaral Ahmadu kataaw ba mam faati ngir sunu sëriñ daana ñëw mu fel tànkam ya fa moom daaneel sëriñ bi fi suuf ak wax ju ñaaw yaati ngir daana woo Ahmadu bam ñëw mu buusu ko ndox ak rooselo tooli dër liggéey bu mag baati yàlla ko xëy toroxal ci am rëbam la fetal keroog la dal nguur sa woon as nguur fa nguur saati tubaab ya xëy folli ko mu wëy ku na kiri daal foofe la faato torox mu jëm gu ñaaw gaati maa yomba nag lañ mujjee yóbbu sëriñ bi la daal ngir ak ragal gafa moom mbiram yërëy yaati foofee la xam ne ma neeg diirub juróomi xatit ci ay garab lay fanaan lambar ne foofaati maa yomba nag la xamit am neeg bu baax dëkki fa foofee labbe ya ne woon foofaay barab baati la set la woon mars la ngir seekalam mi ngi nii 19 xanaa seekalam dollil serom yaati labbe ya nag dajaloo église ba nag dajaloo diglul ma wax lan waxoon ca sayxu Bambaati bisab keroog lan waxoon mooy fexe leen ba mu moy ngir kii ma gis feeg moyut ngeen sonn coonaati keroog dañoo wut jigéen bëggoon mu laal ca jëmam ba mu wiccexe xalimam mbottu la woon laati mu dal di jël xalimam keroog fi tax na jonn jooja jigéen waaru na jooja karaamaati taxul ñu ba Ahmadu coone yu ne la dajit alhamdu nag sant na ki moom samaawaati gannaaw li lee ñu sànni ko mook sàmbalaw be Jolof ay xeeti rab bari fa ca rab ya rab yaati keroog la Seex Bamba ree mook sàmbalaw be ci Dar samba ne woon Bamba daal xajun Jolof gaati xajun Jolof la ko wax loole la ko fàttali tey ji xanaa xaj nanu ab der fo ndoxu maati xanaa li lee jar na ree xaaral ma ree ak a muuñ Seex Bamba daal moo di mbër mooy mbër mu mag maati xoolal ña sànni ji woon Seex Bamba daal fu sori Seex Bamba jiitu na leen foofee ca kër yaati bisab keroog jaaxle nañ ci sayxu Bamba mile tubaab ya nag jaaxle nañ Seex Bamba waajaati
seeni xalaat dal di jeex jéem na nu rey sottiwul ku yéemu daal na nga yéem Seex Bamba sëñ baati Madagasa lan waxoon seeni xalaat yi fi woon ñoo bon xalaat ak i mbir seen gàcce rëy naati yow jéem nga rey sottiwul jël ngay fetal sottiwul te loo manoon def nga ko ca mbër ma waajaati ca woowa weer lañ xayoon octobre rey wi la weer mboolem bagaas defaral dellu tu réewu maati bisaab keroog la jógee Gabon ba jaar Matadi foofee la yéeg bata daal ba teer Ndakaaraati Maam Jaara yow foo jëlee ji doom ju fees jamono noo def ba xam doom jilee mooy Sayxu Bambaati diglul ma wax ak ñëwam waaxub Dakar fala teew bisab keroog mbég ma xam mbégam ba mbég maati seekal ba 19 la woon diglul ma wax la ca sës benn seroog déye woon loolaay limam baati Seex Ibra Faal moo na cas fa Bamba jëm fa këram nee ma xanaa lampu naas foofaay këram gaati juróom benni fan la woon baraxul wala tombeel ab gaawu la booba bis ñu jëm fa Ndar gaati ay fan yu néew la fa toog la woolu Cerno mu ñëw fukk ak juróom la tombeel baraxlu weer waati bañu xagee Ramadan tubaab ya jox ko ndigal demal ci say bokk daal mu jaar Luga jaati